أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء سلميني مع الأمين فوق الأمين الأنبياء لا لا Baye Cheikh Ndaw jëwrin Serigne Amdi Moustapha Ndaw ñaan sama borom dolli ko wér ak kàttan ñu ngi yëkkate kàddu ci turu Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane Fall jëwrin maam Cheikh Ibra Fall muy jottali am nuyoo ndaw yi agsi na Serigne Assane Ndaw Serigne Modou Ndaw ak mboolem ñu mu àndal rakk yi ak doom yi sëñ baa ngi sant mi ngi gërëm mi ngi ñaan li nu bokk te amuñu lu dul moom muy ak taalibe ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi gis na taxawaay waaye nag noonu rek la baaxe Baye Cheikh Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sañe Baye Cheikh Ndaw Serif Assane Fall te taxawaay bi njaboot gi fees na lool ci lépp lu nekk ci xitma yi ci addiye yi kon nag sëriñ baa ngi sant di ñaan sa borom dolli kàttan gi dolli wér gi mboolem koo xam rek yaa ngi tënk ci kër Baye Cheikh Ndaw mën nga gën a rafet njot fedd li laxasaay nga xam ne li nu nekk kat ak géwrin Saara Fall ji ñoo ko ànd yëkkati kàddu nag moo ñu xaw a jafe waaye cant gi ak ñaan gi ak fabuwaat gi sëriñ bi nag day wax ni kenn ku jëf-jëfi mbooloo añu mbooloo loolu ab soññee la aw sas la kenn kuy mbooloo nit a cay bàyyi boppam loolu ab soññee la yàlla tëlewul dara te sëriñ bi lu ci waay jéem man ko loolu ak soññee la waaye ak dalal xel la day wax ni ku ne tedd nga kenn tukkeetul dox kenn lekkatul lu naqari kenn tëddatul fu dëgër baa fu lëndëm kenn rofleetul te loolu ñun dey njabootu maam Seera Fall jàpp na ni sëriñ bi rek ñu ko jàpp na loolu lañ gëm loolu lañ jàpp te lii ñu ànd ak sëriñ bi ñi jiitu woote sëriñ bi doon woote xam nañ lañ doon jënde ñeni woo mooy jaayante bokk na sa inna la siina yu bàyyi xoonaka taxta sajara jaayante ba sa roon garab ga day ku ne xam na ne deret mucc sa ndax xeexe nag mën ngaa delsi mën ngaa bañ a delsi waaye yàlla jar na ko kon nag si ndimbalul yàlla bu baaxee nu sëriñ Tuuba mu ñëw woote moom bi xidmatin aw bi xobbin aw haddiyat te loolu kat daa dolli sax mu doon aw jiwu sëriñ bi ku ko jox saw ñaq gudd fan ak wér moo ca gën a tuuti ca la ca mën a am waaye ku ko jox sa wërsëg yokk ak barkeel moo ca gën a tuuti ca lam lay jural kon nag sëriñ bi addi yi muy soññe sunu tawfeex la lañu bëggal sëñ baa ngi ci gën a soññe nag sa ñam di ndaw yi ñëw nañu ak ya ko jiitu waaye aussi addi yi Kanzul Kitaab bi agsi na waaye day wax ni lépp a mën a dox
ndax koo xam ne liggéey sam dox sooy liggéey sam xel war naa dal te ku lay liggéey loo fàttewul ñun bu nu sëñ bi dee liggéey loo rek sunu xel day gën a dal di sant bu baax tey lool te ànd ak wér ak dal jëwrinam ji Seex Muhammadul Muntaxa Sëriñ Tuubaa yàgg fi lool te ànd ak wér ak dal ñun njaboot ngeen ñu ànd ak ñu nekk seen ginnaaw rek gën a bëgg sëñ bi gën a gëm sëñ bi gën a dund sëñ bi gën a yittewoo sëñ bi ndax yittewoo gi lu am solo la ndax ak bëgg bu dëggoo yittew koy sàmm ak gëm bu dëggoo yittee koy sàmm waaye bu yitte manqué woo dee wàññi ko bëgg ga ma ngay ruus bu yitte dee wàññi ko gëm ga ma ngay ruus te bëgg gee gëm gi de daa war a yokk rek waaye warta wàññi ko kon nañ leen gën a feddale laxa saa yi ci yittewoo sëriñ bi bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf nag na ko ñëpp dégg ne sëñ bi ne dañuy doog a tàmbali kon nañ waajaat bu baax a baax أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاف يسعي من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء سلمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء